الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بقيتي الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñongi del ak yeen ci suñu téré bobu di Nahjul Qawim في الفقه الإسلامي السليم لشيخ الإمام الكبير الحاج مصطفى جي أيده الله ونصره وأطال بقاءه. tey nag dañuy ñëw ci lu aju ci julli. xam ngeen ne julli moo di kenuk diine, ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam as-salaatu imaadu diin ne julli mooy kenuk diine, ku ko bàyyi nga diine, ku ko taxawal itam taxawal nga diine. Julli nag xam ngeen ne am na ay farata, am na itam ay sunna, am na itam ay mandubaat mooy yoo xam ne dañ ko sopp ci julli gi. farata yi mooy yi nga xamee ne ci julli gi boo ci bàyyee benn julli gi yàqu na. sunna yi mooy yi nga xamee ne boo ko bàyyee dafay laaj nga réparé ko. daañ ci del si insha allah bu ñu yeggee ci buntu bi wax naka lañ koy réparé. am na yoo xam ne te mooy mandubaat yi nga xam ne dañ ko sopp ci julli gi, yi nga xam ne day tax julli gi gën a baax, waaye boo ko bàyyee itam du tax julli gi yàqu. farata yi nag mooy yi ñuy bëgg a tudd si. bi ci njëkk mooy takbiratul ihram, mooy kabaruk armal. moom ngay duggee ci julli gi, waaye balaa boobu foog nga yéena. kon yéena moo jiitu, wala ndax balaa ngay kabaruk armal da ngay fas yéena ba pare ci sa xol ne da ngay bëgg a julli sàngam. julli gi ngay war a julli nag foog nga yéena julli googu. maanaam doo yéena rek, doo fas yéene rek ne damay julli, waaye da ngay fas yéene ne maa ngi fas yéene julli sàngam. julli gi ngay julli moo xam subaar la wala takkusaan wala bu mu nekk nga fasal yéene julli googu ci sa xol. bu ko defee nag fekk na jublu nga penku, nga doora nag daal di kabaruk ihram mooy nga ne allahu akbar, yàlla rek a màgg. loolu nag baat boobu nga wax di kabar googu farata la ci julli gi, moom ngay duggee ci julli gi. yéene bi farata la, kabar googu farata la. boo beneen baat nag mënuloo ko wax lu mooy allahu akbar, mënuloo ko wax ci beneen làkk itam lu mooy loolu. kon allahu akbar rek nga mën a wax foofu pour mu nekk moo wér. kooku farata la. ñetteelu farata bi mooy taxaw waaye bi ngay taxaw bi ngay wax allahu akbar, bi ngay kabar, taxawaay boobu ngay taxaw farata la. kon boo fekkee da ngaa kabar ca toog ca mënoon a taxaw, bu boobaa kabar googu du wér, fekkee julli farata la. kon ñeenteelu farata bi mooy jàng fatiha jàng ko ci julli farata la. kon wax naa la yéena, kabaruk armal, ak taxawaay bi ngay taxaw bi ngay kabar, waaye itam ak fatiha bi ngay jàng. fatiha itam jàng ko ci julli farata la. ba tax na képp koo xam ne jànguloo fatiha ci sa julli ca mën ko, boobaa julli googu du wér. moo tax jullit bu nekk minimum li gën ngaa ne war naa fexe mokkal fatiha. donte kon day fay sax ut ko jàngal fatiha, mu fay ko, mu koy jàng ndànk baat mot par mot wala boog aaya par aaya ba mu koy mokkal. kon jullit bu nekk war naa mokkal fatiha minimum. kon jàng bi ngay jàng fatiha farata la ci ki nga xam ne mooy jiite imam bi, ak ki nga xam ne moom kenn mooy julli. imam farata la ci moom mu jàng fatiha, kii julli moom kenn itam farata la ci moom ci mu jàng fatiha. waaye ki nga xam ne dañ koo jiite nag muy moom bi, moom dañoo sopp ci moom itam mu jàng fatiha, dañ koo sopp. ba juróomeelu farata bi mooy taxawaay bi ngay taxaw
bi ngay jàng fatiha fatiha yi boo koy jàng da ngay taxaw fekkee mën ngaa taxaw kon taxawaay bi ngay taxaw ngir jàng fatiha farata la boo mënee taxaw ba pare toog jàng fatiha bi boobaa li muy tekki mooy bàyyee nga benn farata juróom-benneel bi mooy rukkoo mooy boo jàngee fatiha ak la nga cee teg ba pare nga daal di nag rot sëgg téye say oom ak say loxo rukkoo boo loolu la ñuy wax rukkoo boobu nag farata la moom itam boo paree ci rukkoo bi itam ak la ngay wax ci rukkoo bi yëpp boo paree siggi bi ngay siggi jugaat taxaw ba taxaw tem siggi boobu itam farata la boo jógee ci loolu nga daal di sujoot yi sujoot bi ngay sujoot moom itam farata la sujoot mooy nga teg sa jëbi ak bakkan bi ak ñaari óom yi ak catu baaraam yi ak catu baaraamu tànk yi ak loxo yi yëpp nga teg ko ci suuf loolu mooy sujoot toog bi ngay toog ci diggante ñaari sujoot yi itam toog boobu itam farata la beneen farata bi mooy sëlmal boo demee ba julli gi yegg ma xam ne pare nga ci julli gi léegi nga sëlmal googu farata la mooy nga wax assalaamu aleykum loolu farata la ci julli ak toog bi nga xam ne da nga koy toog heure bi ngay sëlmal kenn du sëlmal di taxaw wala ngay sëlmal fekk yaa ngi sujjóot waaye booy sëlmal day fekk nga toog toogaay boobu ngay toog nag di sëlmal toogaay boobu farata la leneen li itam mooy i'tidaal li ñuy tuddee i'tidaal wa tumanina i'tidaal moom itam farata la mooy lan mooy boo rukkooyee na nga rukkoo ba dal ci rukkoo bi loolu farata la daal boobu ngay dal ci boo rukkooyee loolu farata la boo siggee taxaw itam jóge ci rukkoo bi na nga dem ba taxaw temm taxaw ba dal ci taxawaay bi ba daal di kooku itam farata la maanaam i'tidaal loolu ñuy wax i'tidaal kon dal ci rukkoo boo siggee ci rukkoo bi taxawaat dal ba sujjóot itam nga sujjóot ba dal booguñu rek nga sujjóotu ginaar guy cof maanaam këppal rek noonu déedéet dañu bëgg nga boo sujjóotee tegee sa jëbi ci suuf nga bàyyi ko ci ba dal nga tànk ngay wax daañ ci del si ci biñ ñëwee subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi nga wax ko minimum ñetti yoon yoo xam ne da nga koy articuler nga door a jóg kon loolu i'tidaal boobu dal boobu ngay dal ci rukkoo ak sujjóot ak taxaw dal boobu farata la beneen bi mooy tumanina mooy déplacement yi ngay def ci julli gi jóge ci kaw wàcc ci suuf jógewaat ci suuf yéeg ci kaw maanaam ni ngay jóge taxawaay rukkoo jóge ci rukkoo jógaat taxaw jóge ci at ci taxawaay bi dem sujjóot yi mouvement boobu tam dañu bëgg nga def ko ak dal ak teey ak teg ak tranquillité maanaam loolu mooy tumanina nga ànd ak dal ba xam ne doo parax-paraxi doo def yëngatu yu bari kon loolu moom mooy tumanina loolu tam farata la ci julli gi nit ki buy julli dafay dal beneen bi itam mooy imam boo ma'mun imam bi itam nga topp ko mutabaatul imam min ihramin ila li salaamin wa zalika fi haqqil ma'mun ki nga xam ne nag dañ koy jiite moom itam day nekk farata ci moom mu topp imam bi koy jiite ci lépp lu imam bi def waaw lépp lu imam bi def bu imam bi rukkooyee nga rukkoo bu sujootee nga sujoot ba muy sëlmal bu sëlmalee ngi tam nga sëlmal kon imam da nga koy roy yow mi nga xam ne yaa maamoon loolu farata la ci yow mi nga xam ne yow imam bi da nga topp ñëw ndaxte boo ko jiitoo imam bi rek sa julli yàqu na imam kenn du ko njëkk a sujoot wala nga di ko njëkk a rukkoo boo ko jiitoo rek sa julli yàqu na yow mi nga xam ne ñu laa jiite léegi nag ki nga xam ne dañ koo jiite moom naka lay jàngee fatiha ki nga xam ne dañ koo jiite mooy bu fekkente ne jullik yelu la niki tusubaar ak tàkkusaan loolu moom bu imam bi kàbbare rek yow mi nga xam ne dañ laa jiite commencé jàng sa fatiha bu fekkee nag julli goo xam ne imam bi day wax ci kaw
bu ne wala dallin bu imam bi jàngee ba yegg si ba jeexal fatiha rek wala dallin amin yow tàmbalil jàng yow tam yow mi nga xam ne laa jiite jàngal sa fatiha lii tëkkale loolu nag ne ki ñu jiite ma'mum bi dafa war a jàng fatiha mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne la solata liman lam yaqra il fatiha rawahu al-Bukhari mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul julli ku jàngul fatiha amuloo julli comme nee na ku jàngul fatiha amuloo julli li muy tekki kon mooy li nga ma'mum bi ki nga xam ne dañ koo jiite itam moom war naa jàng fatiha moo tax bu imam bi waxee wala dallin amin rek yow jàngal yow mi topp ci ginnaaw itam jàngal sa fatiha ndànk ci suuf walakin malikan yara radiallahu anhu mu ne waaye nag malik moom imam malik moom yàlla ni ko yàlla gërëm dafa gis ne adamul qiraa moom dafa gis ne ma'mum bi buñ ko jiitee warul jàng dara ndax malik moom dafa wax ne qiraatul imami qiraatukum njàngum imam buy jàng fatihaam daf leen da jàngaaleen yéen ñi muy jiite kon nag jarul ngeen di jàng loolu la malik wax waaye yoon ci moom daf ne ku jàngul fatiha amuloo julli malik nag li mu wax nee na boo ko bëggee gis demal seetal ci Muwatta muy téereem boobu nga xam ne mooy Muwatta kon yooyu mooy yi nga xamee ne mooy farata yi nag benn boo ci bàyyi julli gi day yàqu sunna yi nag moom it mooy yi muy bëgg a wax mooy saar wi ngay jàng wala aaya bi ngay jàng ginnaaw fatiha loolu sunna la taxawaay bi ngay taxaw ngir jàng saar woowu wala aaya boobu moom itam sunna la ci mboolem rakka yi biral wala yelu ci place bi nga ko war a defee loolu itam sunna la maanaam julli goo xam ne dañ koy wax ci kaw nga wax ko ci kaw wax boobu nga koy wax ci jàng boobu ngay jàng ci kaw sunna la waaye ni ki julli yi nga xam itam ak rakka yi nga xamee ne dañ cee war a yelu wax ko ci suuf maanaam yooyu itam wax boobu nga koy wax ci suuf jàng boobu ngay jàng ci suuf moom itam sunna la mboolem kabar yi nekk ci biir julli gi yëpp ba mu des kabaru armal xam ngeen ne mooy moom farata la waaye mboolem kabar yi ngay wax yëpp ak Allahu akbar yi ngay wax pour déplacer wu jóge ci état jëm ci beneen état ba julli gi di jeex kabar yi nga ci wax yëpp Allahu akbar yi nga ci wax yëpp sunna la yëkkati bi ngay yëkkati sa ñaar loxo itam ba mu bi ngay wax Allahu akbar ngir dugg ci julli kabar yëkkati boobu itam mooy moom itam sunna la teglante bi ngay teglante sa ñaari loxo itam jël loxo ndeyjoor bi teg ko ci loxo càmmoñ ci sa dënn booy julli ñu koy wax qabdu loolu itam sunna la ndax li ma warada fi zalika 20 hadisa ndaxte lu mat ñaar fukki hadis rot na ci loolu wa zakarahu Seydou Saabix tam cité na loolu wax ne kon teglante teg sa loxo ndeyjoor sa kaw loxo càmmoñ ci sa dënn nee na loolu sunna la ak wax itam sami allahu liman hamida ci imam buy jiite buy demee bay bu rukkooyee bay jóg ci rukkoo mu ne sami allahu liman hamida wala kenn kuy julli moom kenn bu rukkooyee bay sikki ci rukkoo mu wax sami allahu liman hamida loolu sunna la taaya yi ngay taaye ci biir julli gi tahiyatullahi zakiyatullahi tayyibatu salawatu assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi taala wa barakatuh salaamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh tahiyatu lillahi yooyu moom tam sunna la naka noonu itam salatu ala nabi muy salatu ibrahima allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidum majid loolu itam ci sunna yi la bokk ak itam biral booy sëlmal boo demee ba yegg ci war a sëlmal biral bi ngay biral sëlmal bi wax ko ci kaw ne assalaamu aleykum wax bi nga koy wax ci kaw sunna la sëlmal bi ci boppam moom farata la waaye wax bi nga koy wax ci kaw nag di yëkkati sa baat ci kaw loolu sunna la waxoon
waxoon nañ ko dem sujjóot itam ci sa catu baaraam tànk ak tenq loxo yi ak ci sa óom ak ci bakkan bi loolu itam sunna la ma'muun bi itam ki nga xam ne moom mooy maam ki ñuy jiite muy déglu imaamam bi itam bu imaam bi di jàng mu déglu ko loolu itam ci sunna yi la bokk ki nga xam ne itam dafay julli mu def sitr ci kanamam maanaam am lu mu teg ci kanamam loo xam ne bañ nit ñi jaar ci kanamam loolu itam sunna la moo loo na gudd xam ne dafay gudd ba toll ni ab xasab itam xaw a mel ni am yaataay itam minimum mu tolloog xeej loolu itam kon sunna la kon yii mooy sunna yi nga xamee ne itam ci julli nit ki war na sàmmonte ak ñoom kon alhamdulilah ñu yemal ni fii ba beneen yoon ñu def yaat ci li nga xam ne moo topp ci bunt bi di wàllu julli te ñu ngi doon gis rek farata yi ak sunna yi yal na yàlla defal ñu dégg topp nangul ñu suñu jàmm yàlla yépp nangul ñu suñu julli yépp ak suñuy koor suñuy naafila defal ñu may ñu fan wu gudd ak wér saxal ñu salaatal mustaqim def njub ci réewum Sénégal daf fi jàmm daf fi naataange def ko ci mboolem réewu julli yépp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin